أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام والإيمان، رب العالمين، ربنا بنعمته ألوان، الرحمن الرحيم بعباده في القبور بالروح وريحان، ملك يوم الدين يحكم على عباده بالعدل والإحسان. إياك نعبد أي نخصك بالعبادة في كل وقت وأوان، وإياك نستعين على الأعداء والنفس والشيطان. اهدنا الصراط المستقيم أي باستقامة على الإيمان، صراط الذين أنعمت عليهم من أهل الهداية إلى طريق الجنان، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، أهل الكفر والطغيان. آمين. إجابة للدعاء وشكرا للملك الديان. مكي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكي وداري سرين توبا الشيخ عبد الأحد مكي رضي الله عنه نيو أمات جتاي تي دي أمال وقتانو dañ ko jëme ci digënté borom Touba ak kilifa yi mu jamonantel ñu aju ci yeneen tariqa. Loola nak mbala nu ci dugg daan leen xamal ni jamono ji ñuy wax ak yeen jamono ju xawa xat la, manam bande bi liñ wara wax lepp lu ci xet motax ci kilifa yoyu ma tudd ci tariqa tijaniya danañu ci wax digantem ak sayyid al haji malik radiyallahu anhu, digantem ak sheikh umar al futi radiyallahu anhu. Ci tariqa al qadiriya danañu ci wax digantem ak sheikh sa'd abihi radiyallahu anhu, ak digantem ak cheikh sidi ya baba radiyallahu anhu. Tariqa islam melni tariqa layen ak yenen kilifa yu banqaso ci tariqa tijan melni sunu mbokk jamal yek ci dess ñep lu ci xajul ci band bi itam inshallah yenen jamono bu xagne man am du yag da lañu indi wat ñom itam loolu ba liñ ci xam lepp na dajalako mbokki julit yi ak mbokki talibi man ko jeriño. La lañuy dugg ci lolu itam ndarñu leen jukkil lo xamni dafa yag lol ay mbokki talibi diko itti wo diko laaj te yalla dogul won lolu mana jappandi ci nun, te modi waxi borom Touba yo xamni yi dako wax muy ay waxi wolof yo xamni bindesuko muy xam xam bo xani bi dayna seuk zahiran wa batinan dunyan wa akhiratan, te nim ko waxe ni ken binduko mag ni fi demon ci won ak mom ni mu yar len ni newon ci mom ni mu am lu mu len xamal ci bopam ñoko xamone te ñoñu manis na wax ni jeex nañ muy xam xam bo xani nak degi ñu tum rank rek mo taxone nu bëgg ubbe band bi loolu manam indi ci eslef indina ci fukk ak ñaar ci ay waxam ndax xam ngeen ni borom Touba lim bind bari na lool, ndax kilifa gu mag bu bokk ci bañu deyman daf ko laajoon ni ko waxuma ati nga tocc jolof, waxuma ati nga am ci gannaar, waxuma ati nga am ci njaari, waaye juroom ñaari at soyu tag ay weer nga am ko ci géej gi bëggoon naa xam ñaata qasida nga ci bind ci géej gi. Borom Touba ni ko loola du neex a xamle ndax daf ci am lim boo xam ni sans borom dafa ko suubloo soob naa ko ci biir ndox mi, am na ci it lim boo xam ni sans borom dafa ma ko suulloo suul naa ko ci suuf ci biir suuf, am na ci it lim boo xam ni daf ma ko yéegaloo yéege naa ko ci aras ma ngi ma fay xaar. كتابتي تدور تحت العرش بين الكرام عابد ذي الفرس، واي من النار بي لغا خمي
indalena ko jele ko ci ati geejgi nit man ko gis yablaqu hamlu jamalin qawiyin galem gu am katan man na ca saf ba dis te lolo du jeex kon nga xamni lene nga gis murid bu daanu ni serigne bi bindna setton nangam waye lolo lepp ak xer la waye gannaaw juroom ñaar ati geejgi rek ci tag ay weer neena limu indale nit man ko gis galem gu am katan man na ca saf ba dis te du jeex te galem gu am katan safam ay ton la legi lim sopp ci ndox mi mok yalla ñoko xam ak yenen tibi limu sul bir suuf mok yalla yenen tibe ko xam limu yegg ci araf mok yalla yenen tibe ko xam te lool lepp di ay qasay te bokkol ak juro fukkat ak juroom ñi mu tok ñaarim bokkol ak juroomi ati jelof bokkol ak juroomi ati ganar te fu mu sa tok mi ngi bind ndax mom ne sun borom dafa arama ci mom mu tok te bindul dafa wax ni law khitabi wa alayya harrama tarkul kitabati wa kulli karama sa borom neena aramal na ci mom mu tok sen ben minute te bindul kon lim bind da rek ko xam waye nak li ma len wax ay waxam la yo xamni kenn binduko ci mag ni ko meuna jeli ñam yaral bopam ak ni daan fekke ay waxtanam te diko japp wala tuuti ci ay bind lu melni serigne ma ku melni cheikh mahmoud lamin jëm ak dagaliyu def na téré bu mu tuddé minahul miski fi khawariqin bakiya lolu indi na ci eslef amna ci cheikh mahmoud bashir radiyallahu anhu indi amna ci itam ci mag ñi nga xamni fekke nañu ko fi mu yar leen ko melni serigne cheikh sa mu serigne bay sa mag su bobu ak yenen ño xali dal mu ko def mbacke busu yoy yi lañ fi dajale lool la fi dajale ngir tambale ko bande bi ngir itam ñi ko don sakku te diko wut diko bëgg lool te iti wo kon seen aaju bu mëna faju loolu nak sama doon job dagna ne amna bis serigne bi nunu yeen ñima yaakar te yaakar na aduna ak al-akhirah bu len bok ci ñi yaq dugub bu len ci bok yeen neenu ni ko fastu ni ko yeene ne muñu nu ndax xam ngeen lan moy yaq dugub neenu ni ko yaq dugub de ci len ci xam nu moy lek ba reg astaghfirullah yaq dugub de len ci xam moy xana togalo xamni ëpp na la mëno ëpp mëno ko jëfëndiko nga diko tuuri wala nga diko joxe bayima neena sëriñ bi ñunu loolu niru nako waye bokkol ak yaq dugub ñe sëriñ tuba ñunu yaq dugub moy lek ba reg nek nak ci lo xamni ngeer ma sun borom neewu ci bala nga lekkon res ne loolu moy yaq dugub lek ba suur ne ci ampo wala yuko niru bala nga lekkon res te defu lo ci yalla dar lu yalla gëreem sëriñ tuba ñunu loolu moy yaq dugub yeen ñima yaakar bu len ci bokk yeen loolu waxi borom tuba la mom nak sama ko bëssir né luñu la sëriñ tuba ko wax sa xel du ko wérante rek waxuko waxam mom bokay dégg rek xamni waxama ndax mom ni sun borom dogalé mu wuté ñëpp ci lépp waxamit non la wuté wax ñëpp luñu la li sëriñ joko wax sa xel wérante rek waxuko waxam bokay dégg rek xamni li dafa xeul xadim la loolu moko wax ñaaral ba ñi am bis mu ñunu denk na leen na ngeen fexé ba sen djuroom yi bu mu xam sen djuroom ye muy na ngeen fexé ba sen wayjur bu ñu xam mukk sen naqdi dirat senu njabot bu ñu xam senu nay sen liggeeyu kay bu ñu xam senu tayel sen julli djuroom bu ñu xam sen itte sen dekkendo bu ñu xam sen ñak teggin ne na ngeen fexé ba djuroom yi bu ñu xam djuroom ye loolu waxe borom tuba la neena amna bis bo xamni dafa wax ni ma ngi len di denk mi ngeen man gan te bu len teli ak dekk dekk ndo neen nañu ko fasmanu ko yeene mais muñu nu ndax xam ngeen lan moy man gan neen nañu ko ndal ñu xam ci man gan moy gan dafay ñew ci ab dekk am ku fa xam dal ak mom wala am xam fa kenn mu jaar ci kër ñu ko teel ngir yalla ba yeewu ko jet mu yeewu ko muy ne lolou day nur nako ay bokkal ak ban gan ne serigne touba ñu gan day joge ci yalla tay dal wat ci yalla ne serigne touba ñu gan moy guddik beccik mi ñen xamni sa su nek ñu joge ci seen borom dik ci seen joge wat ci dal wat ci seen borom rik koy na ngeen sa monté ak ñaari gan ñoñe bu bu la fi def lan lo xamni bu ñu ko def ci def seen borom mu don bakkar wala mu don lu ñaaw ne serigne touba ñana gan moy guddik beccik mi mu ñi it na ngeen fexé na ngeen man bu len télé ak dekk ndo ne ñu ko fassu ñu ko yéene ne muñu ndax xam ngeen lan moy man dekkando
neenu ñu ko lu ndi li nga xam ci man dekkando dekkando bi nga dekkal da ngeen di bokk yeene bokk xalaat di nemé konté di siarante ku tane sa morom di muliko ku sa morom ne ci mbek nga and ci ak mom ku sa morom ne ci tiss nga and ci ak mom loolu na xam ci man dekkando neena borom tuba ñu nu loolu yit niru na man dekkando waye bokkul ak man dekkando ne serigne tuba ñu dekkando di ko dekkal seeni neek jello te sa so dugg ci sa bir neek tek sa bunt tek say volunteer fay sa lamp dekkando bobé nga dekkal dootul xam lay def ci bir neek ko ke mu tul dekkando ni serigne tañu dekkando moy raqib ak atib nga xamni lu ngeen ruq ruq lu ngeen lendum ak lu ngeen wéet fi duñu taggu ngeen ben jamono ñaar dekkando ya ngogé ñaar dekkando ya ngogé ngeen samonté ak ñom ñom itam bu len fi def lu xamni buñ ko nekk fi seen borom mu don dakar wala mu don lu ñaaw ñeen serigne tañu dekkando moy raqib ak atib mu ñaar melak ni seen bëgg fi nga taggu ngeen ben jamono bokk na ci neena amna bistam mu laaj ni waaw yeen ana lu ngeen tuddi bitim rew neen ñu ka bitim rew de ci ñun moy rew ma nga dekk ci salma fa nga joge fa dem ci menen rew mo xamni dekk fa ci salma wo fa neena borom tuba ñu aduna bi yeb fofu mu la nekk yaang ci bitim rew ndax dekk ñu ci di ñu fi indi rek rew ma nga gane jamono say mam ga ne fa jamono yit neena bitim rew la ndax ne dekk ñu fi dañu fi indi rek neena serigne touba nak wax na ñu bitim rew nak sofa nekké da ngay am ful gi tonni lo am rek yeneel fa nga dekk man la ñuy tuddé mandat ñu neena serigne touba neena bitim rew bo fa nekké da ngay am ful gi tonni lo am rek yeneel fa nga dekk neena loolu sokay def bayyi woko bis ni la jëlé bitim rew da loolu fa nga dekk so yarul dar yit la nga daan yonni da ñu la ci téral la di wax nak ni képp ko xamni ki nak faatu nga légi nak jogu ngi bitim rew yaangi jëm fofu nga dëkk fofu nak bu fu musuy ne dara do fekk dara loolu waxe borom tuba la ne mahmoud bachir di allah anu ne mom cheikhul khadim ne nañ jambar manam mom fu mu sa tollu day delo ni ci yalla rek ne jambar go ma sa indi lo ma sa def ni def nga ngol wala jambar so dikki fi mom day dalay delo wat ci yalla rek neena amna kuma sa dik nuyu borom tuba am kuma andal nuyu le ko borom tuba neñu ko mbacke ki daf ma jaay keur mala ko don xamal fi ñu señ bi muñ da lokal ga ci gemiñum dal di wax ni daran ishtaraha mayyitun min mayyitin keur go xamni gi ab neew moko jaay ab neew ndax ñom ñepp ay neew lañu gis nga famuy xol dappul ni aduna keur la motax biko wajine ki dafa jaay keur ne señ bi dafa dal di muñ da lokal ci gemiñum dal di wax ni daran ishtaraha mayyitun min mayyitin keur go xamni gi ab neew moko jënd ci ab neew dal di wax ñetti way ni la tarkanna ila ad-dunya wa ma fiha fal mawt la shakk yafnina wa yafniha i'mal li darin ghadan idwanu khazinuha wal jaru ahmad war rahmanu nashiha qusuruha dhahabun wal misk tinatuha waz za'faran hashishun nabitun fiha kerga moy keruk elek moy keruk aljanna motax mom dapul ni fi ker la motax mu tontu waji lol dalawat nako ci yalla neena amna bis bo xamni bi tam amna jëm ju dik ñaari jëm yu dik fi mom ci ko jëk nuyu mom cheikhul khadim radi allahu anhu wa nafa'a barakati nuyu lako ko ci def ni ko mbacke ne ki mom mbeurum lamba la mo xamni mi da naka tundi mo fi man da na mari fi nek yeb te muy sa walere lol ma bëggoon ko indi nak nga ñaanal ko motax ma and ak mom neena fekk na serigne bi tok serigne dañu beurek dok taxaw dal di len fett fu ñi genn kër gi di genn kër gi ba genn ci biti neena borom tuba taxaw joxañ armée li ndjayram yoyu ni waji mbeur mi ngay wax nam def ak mbeur ma teural ñe ci armée ya mbeur mi ngay wax nam def ak mbeur ma teural ñe ci armée ya neena waji tontuul dara am yalla rek kay mbeur yalla rek kay mbeur lu ko jalo wat ci yalla am yalla rek kay mbeur amna bëss bo xal bi itam neena mu dafa wax ni day gili takusan ba nopi mu wax señ ma samba ni ko neel mbolo mi nañu tok te deglu ma ngi waxtaan ak ñoom waxtaan wo xamni bi
li tax ma bëgg ñu dégglu ko ci dégglo ko seenu xel tay ji lañu koy mujj am ci man tay ji lañu koy mujj am ci man neena ba ñepp ne tek ne sëriñ bi ñunu ma nga indi denk sama juma ji ak sama doom yi ak sama qasaid yi dali wax ni sama juma ji ku ci feñ da nga feñ aduna da nga feñ al-akhirah feñ ci juma ji nak moy def ci sa ñak wala nga def ci sa dara neena lolu ku ko def do to reer aduna do to reer al-akhirah dali fa sama doom yi tek na len ci siratul mustaqim ko and ak ñom duñu reer duñ la reeral dali wax sama qasaid yi ñoy sama tank dali wax ni tank nak bo topé borom ba fumu yam da nga gis lu bok ci mom ñett yi kërok ci taksan joji la denkane muy jumaam joju ak doom yi ak qasaidam yi amna bo xam bi itam ne waqf sima samb yi radiyallahu anhu di don jang muqaddimatul amdah muqaddimat ba ci yubashiruka al baqi bi khatti karamatan wa in kuntu an ard al madinati za na'i ne mu taxaw ñu taxaw ne serigne touba ni len ci bayit bobbi way wawu ci la xamni liggey kat du jar muy gaddu gopam du wër borom tolbi nan ko may diw fu way nek te nek ci way tagok ci xaan añ dina ko fek na la wax kiro ko amna bis bo xani bi ne dafa am tayu gu dik ci mom di xeccok ay par souf ne serigne bi tere ko ko ni ko souf yalla dama set fenen te baye na souf ci ne na ko ko deugar bop di xeccok ñom ba nang ko ca ñom ne dik nak ni serigne bi ne ko ah souf bu len xeccok sama gañ ni nang na ko ca ñom ne na serigne tay ni ko ba nang wa la nga asaman sa ne na waji xamul muy tontu ni mu ko ñoo bokk borom de ñoo bokk borom de ñoo bokk borom de ne dafa am bis ñoom jagg señ mo xol jaggal ne dafa am bis ci kër gi señ bi tok di waxtaan ak ñun di waxtaan ba yagg mu jël baramu sanni kay bi reud ci suuf ci reud bu mu reud de ñu reud ye bu nopi ñunu ñetti fop yi de ma ci man kudul man ñetti fop yi ma ci man kudul man ma man ci jeeri ji fop ma man ci geej ji fop yumul qiyam ma fu man fop ba bobo ba bobo ndax geejgi lerrna jeeri ji itam lerrna yamal xewna kom dikugul motax mani ba bobo way neen kërok ñettal di reud wax ci lool yi mu la netti neena amna bo xani bi serigne bi dafa ni waaw gal gi fi jaaroon sank gal gi moy saxar gi bu sax am gal ko daan wax ni ndax yeene ngay degg li ngom ba tay neen ñu ko degg ci ñu ko de muñi ndax am la ngon da bayyo ko dafa ne fañ di ko def rek waye non la mel may itam sa fi ngeen mëna fay gis ma nga feneen di fi yëngu waye dama fi jox ndax mom contrat mu seen tuna yalla ak yenen te bi moy feek gënt ba nga feen koso serigne bi ma nga fi nek di liggey akhdimu ila dukhulil janna daril qarari wal munna wal minna dal waxat ni ahad rabban kariman an akuna lahu abdan khadiman li khayr khalq fi zamani manam feek dal jamono nga dox serigne tang fi nek di liggey xeyda nak ku melni man ci bakar ak ñak sel mu ñu ko gis waye ñek seen sel ma tay ba tay ñu ngi lan gis rek zahir ñu ko gis mu serigne taw ba tay ndax du fi jox loolu tu moko wax kon loolu rek nuy gatal ima yam fofu ba ñu indi wat yeen jamono benen bande motali wat ci wax ji ndax lim ci teunkon sax bari na waye nak nim ñu ko waxe won loolu dama koy def rek adiye manam tambale ko ko ngir ñeko daan laaj ak diko itiwo ñu mëna japp ci loolu te itam doyna japp legui nak kon dañuy daldi nim ñu ko waxe won dugg nak ci digeenteem ak ñu fi jamonon teel ñi kilifa diina di kilifa tariqa ñoña nak xam ngeen ni kenn jitu wu ci walu tariqa tijaniya sayyid al-haj malik radiyallahu anhu ndax waxuma sax l'islam bi ñu bokk waye dañu am seen bokk ci askan bo xam wi bokk gu jégué la lola seigne moussa ka way kat bu mag bobu radi Allahu anhu def na ci ay beuyit ngir leral bokk gi borom tawa bokk ci sidil haji malik dafa wax ni
mawdo di bamba bamba modi mawdo kulen di feewale xamo loy wirdu ngir mati mbatti may sitab mama aram moy ndey ousmane baye mawdo mako xam gis nga kon bokk gi ni mu jage ndax mama aram mo jur mam habibullah mu jur mam tayyib mu jur serigne touba mama aram itam mo jur mati mati mbatti momu nga xamni setam la nga xamni mo jur wajuram mati mbatti momu mo jur mam ousmane mu sidil hadji malik nga xamni kon ño bokk men mam yi lolou non lañu bokk ci gatal ci walu askan kon nonu ma len wax niñu bakk ñom ñaar ci walu askan walbitu ko nak bokk liina ji bokk rewmi ñak bokk gi tariqa lola lu ci dara ndax tariqa yi ni yalla yi ko def djiblu wuñ ci won par parlo dañ ci lu won rek lu gëna jappandal kenn ku nek xamni yalla mayam yatuna té nit ki tum fakuma am pété mo melni way yi serigne hadi touré waxon ni bul togn waliyu bu koy garal bu koy doyadal ngir waye yalla la lem la sanni awsan mbolé waliyu gemna len ta doynañu ma kana ko jaayentana ak cheikhou tidiane lolou ko ne sañ nako pri sal kala ko la doy nga and ak mom serigne bi bu fi nek sax mom borom tuwa ci bopam barena sax ku ñew jeblu ci mom fekk nga yoron wedu tidiane dafa la ko yeesal baye la ko amna ci ño xamni dañu ñoni wedu qadir fena ko yeesal ndax mom ne sun borom defal nako amna ndigal joxe mbolé wirdi yonte bi tam defal nako lool motax amon na sax ay talib yu xamni mourid lañu tey wedu tidiane amna ci ño xamni mourid lañu tey wedu qadir ngir amna ndigal joxe mbolé wirdi lolé itam day wone ne rek ni mom lamu yor rek la ca ñe lepp sun borom jox nako tey lepp ci yalla rek la jëm bim dikke itam mbollem ko am tir cial muy ci tariqa tidiane ci tariqa al qadiriyya tariqa al sadiriyya tariqa al dabaqiyya naqshbandiyya junaydiyya nasiriyya katari tariqa bim jamm lu len lim tariqa yoy yeb ki di fi tariqa serigne bi sant na len geureum na len rafatu it sen liggey waye ci sunu fi xam ngeen tariqa tidiane ak tariqa al qadiri yudul ñom itam du fi jeex ñi ngi fi waye bu nga sété masadikul jinan serigne bi lu teela xam la ni lepp ben la ndax fofu fa lay wax ni wa kullu wirdin yuridu al murida li hadrati llahi wa lan yahida sabawni intama ila al jailani aw intama li ahmad al tijani aw li siwahuma min al aqtab iz kulluhum qat'an ala as-sawab muni bepp wird bu talibe yor danako yagale ca rot way ba muy yalla danako yeg ba yeb danako yeb ba ca hadra sun borom yod bu talibe japp rek werde wo danako yeb fofé muy nak yamona werde wo askano ci ahmed tidiane wala mu askano ci abdul qadir jilani aw li siwahuma min al aqtab wala sax mu askano ci ñeneen yeneen qutbu yo xamni bokku ñok ñaar ñi mu tudd manam dal fu werde wu mu ma doon rek serigne bi ne ko ko japp te def ñigeelal kilifa werde wo da nga egg ci yalla no xawi dana ko wess ndort kon serigne bi mom dak jek ne dafa ñew fi ci aduna ngir boole bo taxna li taxal bëgg lepp boolo ko xamni dëgg ñew sa liggéey di boole tassaro nga boole ko bo fekk lu boole bo la fa dalay nopi itté mësul dañ naka jek bëgg l'islam nek ben kër bu mu ñibbi sé jog ci geej gi ko lañ sey lakk ni ko wax nu sey nit no xamé len ku bokku ci yewu japp ko serigne pa dafa len wax ni kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah ci man nga bokk kon koku boole na ñepp ëmb na lepp mom cheikhul khadim kelif yi nga xamne nak ñom la fi defalante ñu ko waxe legi sidil hajji malik gëna wax na leen bokk gi ni ko serigne mousa ko waxe da fay ko xamne ki itam dafa am xéere yu am solo yo xamne fa la xéere mëna yam yo xamne da ko xéere serigne cheikhul khadim té serigne cheikh mohammed bashir dial am ki terim bi mu tuddi minul baqul qadim andi ci lu bare waye doyna ci rek serigne bashir waxni wala qad saddaqa habibuhu al hajji malik si cheikhu tijaniyati fi senegal iz qala fi haqqihi an law lam yakun lahu dalilun ala kamali shaykh radiyallahu anhu wa anna bi shayhi illa sidqa aqidatin bakibus
فيه وسلوكه على يده مع معرفته له لكفاه حجة. فكيف لو علم هذا الإمام أن ما أعجبه من هذا الأستاذ العلامة ما هو إلا أهر من آثار شيخنا رضي الله عنه ونفحة من نفحاته، فكان حسنة من حسناته كما ورد أن عمر كان حسنة من حسنات أبي بكر رضي الله عنهما. شيخ محمد البشير رضي الله عنه نينا الله جمالك دي وخنا دق الله جمالك وما خبني صبي سرين تبارا نانو لسو بشير بندي ولا قصدق حبيبه دقلنا وخنا دق صبي مب سيد الحاج مالك كون سن بشير ويرلني سيد الحاج مالك غناو بوك يي بوك موك سيرن فاي تام تي اسكان يتام دا فا صوبن سيرن توبا نور سي بشير بن تي سي بشير لوم بن دغ لا موي الله جمال بي وخنا دغ الله جمال موغا خامني شيخ لا بو ماك كي ديفا غو ري ري لا تي طريق التجانيه تي سنغال نداخ موي الله جمال دا فا واخني موم داي سفكون امول بن بروف امول بن تكتل بوكو واني سيرن توبا مي امول مروم يمولا كين لودول دغ pass passu seigne bakki bousso ak sobu gi seigne bakki bousso sobu ki seigne touba ak djebbal gi ko djegbal bopam ak limu xam ci mom neena kon lolo mom sidil hadji malik dana ko dey seuk ci mo xamni seigne touba mi lako yalla defal defal ko ken ndax seigne bakki bousso ñom ñaar xam sidil hadji malik xam nako bu baax bokon ñu dara waye nak mu wax ni limu xam ci mom makki bousso ci ragal yalla ak sel ak mandu ak xam xam ak batin ak wilaya ba nopi nak koku kumu tax bopam di ram fi kanam ram firanam neena koku doyna ko tektal mom ci ni ki mu cheikhul khadim yamula ken lolo mom neena mo doyna ko lay ci mom la doy lolo lay ci serigne touba mom sidil hadji malik gallahu anhu xam ngeen ni lobu sere wax deug sere gën ko rafet sere gën ko deug bu itam serigne bi sur nak tek ci nga ni waw nakala nak kilifa gi li koy yim ci mbacke bousso su xamone ni manam jeexatal rek la ci jeexatal cheikhul khadim seigne mbacke bousso wala genn tokkal rek ci geejju cheikhul khadim wala genn yiw rek ci wi serigne touba ko dara gëna yim lool manam seigneul hadji malik seigne mbacke bousso mu yim ci mbax ak sel ak ak ci yalla ak batina ak wilaya ak lepp way bitu ko jox serigne touba bopam nga xani mom lool doyna ko lay seigne bassir nak neena seigne mbacke bousso momu su fekkon sidi alhaj malik xamna ni seigne bakki bousso danaka ab tok rek la genn tok la ci geejju seigne touba wala genn yiw la ci jooni yiwi cheikhul khadim nako gëna yëm kon mu melni sayyidina umar ni hadith dikini sayyidina umar ben yiw la ci yiwi abubakar siddiq radiyallahu anhu nga xamni li umar di bax bax abubakar siddiq ko fete ko nonu itam umar nekk di ben yiw ci yiwi abubakar siddiq nonu la seigne bakki bousso nek di ben yiw wala genn tok ci geejju seigne touba wala genn yiw ci yiw cheikhul khadim ganaw lolou amna jamono borom touba ci bopam yenni ndaw ci sidil hadji malik diko ab ay tere ya tere yu bare la waye seigne mohdi lam job dagal neenal tere biñi tuddé tarit suluk ci tasawuf ci la bok ak tere buñu tuddé fatihul aqfal ci la bok ak tere buñu tuddé rawdul fayaq ci la bok waye ak yeneen tere yo xamni mom tewlawuko waye ban ndaw la dikké jëk ci serigne touba ñu sidil hadji malik diko wax mbirum tere yoy diko ab sidil hadji malik radiyallahu anhu dafa jël tere yoy yeb ëmbako takako jox ko ndaw loola ni ndaw la nak bo demé ni cheikhul khadim téri yi muy abalu mako ko may mako ko lebalu mako ko waye joxna ko hadiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dal di bindit ñaari way mom sidil hadji malik ñaari way yoyu mu jox ko ndaw la bo le ko téri yebal ko ci cheikhul khadim ñaari bay toye daf ci wax serigne touba ni ko hadiyatun mujib hajtilab محبة يا أيها الحباب أدام ربنا العلي حبل الوصال يقلنا الشر الذي عاد وصال منا مني كلا سما أدي جيم لا جخم يتيري لم تجبلو ما دي ند بو مكتفل كو جاك تيو داب سيتمن بو مكتفل كو خامني جي دوك ادنا دوك الاخره تيتم
di ñaan yalla mu fegal no ayu kep ko xamni ci da fay nonu wala mu yaq sun digeenti yalla fegal nu ayam fegal nu ay ko yu nonu ak ab non bu mënda doon ban dawla exé jëg ci sidil haji malik ñew ci cheikhul khadim jox ko tire yoyu jox ko ñaari way yoyu borom tuba tek na ci momitam ñaari way manam tonto ko ko niko جزاكم خير الجزاء الوهاب وفي صف الوداد لا ترتابوا في كيف لا والمصطفى المجاب إمامنا والقتل لا نهاب منيكو يالنا يالله في نجي في واينك شل بوم كفل غوغو ام غوغو بول سيك تي ريك امنا بول سيك ني ريك كولا صف لا مايتم كوم تيو اك كو جاب تيو اك ولر لا ni ko nak yalla yalla fay gën di fay ma ngi lako ñaanal yalla nako yalla def te itam bu sik rek ci ni ko la soppala ku japp ak wolir la ci yow ni ko nak lutax lolu bu nek lutax duma la sopp lutax duma la bëgg lutax duma la fassante ngey wolere wal mustafa al mujab yamuna ti jëlon ti yalla yalla mohammed mi nga xamni moy mom la yalla yonni ci nun yalla wo ko mu wuyu ko moy suñu kilifa yalla mohammed mom nak nan lay nek suñu kilifa nun ñepp ba nopi te tiofel wala mbeugel wala wala du manam su digeenti mak yow kon na nga japp ni ko la sopp la ma itam ko la beug la ngir yonent bi ni sunu kilifa lolou mu digel te mom moy sunu njit kon lolou xew xew la bu xew digeenti cheikhul khadim ak borom ak sidil haji malik amna bis dajé nañu ci ndiarnde biñu dajé bokk yandu ba tasaro sidil haji malik waxni sama mbokk mi bi cheikhul khadim kep ku ci wax lo xamni li dul nonu la nga xamni li man li mbokk ma ak yow dar rek jeteu ma ak yow dar buguma jeteu yow dar itam jeteu ma ak yow dar buguma nga jeteu man dar itam kep ku wax ci serigne touba lo xamni li lu warul wax la wala moy safan wala moy lu ñaaw man malik mi de dañ na ci yow te yit jappal ni itam ku dañ nga ci man lolu سيد الحاج مالك سير نكو كي سيرن توا واخكو كي نياردي كون سير يبارنا لول وايي بونكو توبي باند بي دا فا غات نكو واخوون تي بوغون سي اندي ني كليفا وايي بنا واخ ني لول ريك ما واخ سي ديغنتم سيد الحاج مالك تول اسكان وي اك سير جوك سيد الحاج مالك سير اك ديغنتم اك تيري يويو اك بيتو ني بنت نيوم نيار دوينا سي ني ريك نام نك جاك ني ديف سين بوب موي بن جيم خاجي ووني سين بوب سي دارا lolu mën na ci yëmlu fimlu fofu indi wat kilifa gu mag batay ci tariqa tijaniya muy cheikh mudin fouti radiyallahu anhu cheikh omar jamonté wala mok serigne touba gisenti wuñu ndax ma so amul tassali la waye nak waliyubum mat sekk la ndax li tekti ak wilayam dayna ci rek jege na fouta di topal leer gi diko top ba ñew mbacke bawal gi fofé tay ñu def juma joy ñay mamor jaara ji muy ñu ko wax mbacke xewal boba serigne touba gañagul jamono mamadou tassali dafa fekk ak serigne bou sobe mu yendu fa xew xew ba sax lu gudd la waye dama xam ne li ci am sax la bëgg indi dama ndax melni ma bëgg wone moy ñum ñep rek dañu jappanti bon ngir yalla waye xew xew bu xawa gudd la waye bimu fa yendo bangon cheikh omar radiyallahu anhu wax ma bon tay ni ko top na leer gi fouta ba fi legui nak yidi ma ni aduna dana fen ci yow sa feñe nak digal na fay nek nako bayyi te ñew ci koku ngir xamni koku mo ni ci deug dal di koy defal firnde dal di ko jox tere bu mu tudde tazkiratul mustarshidina bo xamni cheikh omar radiyallahu anhu moko talif niko nak ma ngi lay baye sama teer bi nga denc ko baba mamadou tassali ci bopam wa kërëm yi kenn feñagu ci amagul ben dom waye cheikh omar ni ko nak teer bi nang ko denc dom ya nga nara am buñu magge ko la ko ci laaj rek nga xamni koku mo yidi mani aduna lool la jox firnde pour nga xamé ko ci biir dom yi ndax xam ngeen ni denkari bo xamni bi ku juddogul wax deug waru ko meuna xam te bamu ko jox teer bi bobu mamor amagul ci akrim yi kan ganegul jamono
yalla dogal ma mor den ci téré bobu ba tabarakallah commencé am jabot am bis borom touba niko téré cheikhou fouti bu mu la denkon anam mu fatale ko nak lako cheikhou fouti waxon mu xamni kon ki mo jël mané addu no cheikh omar joge na ba fouté ba ci mbacké bawol gi ñew séra lolu ci serigne touba bo feñagul jamono dal wat fouté lolu it wax deug séré mon ko upp mon ko gëna séré gën ko doy serigne bi it nima waxé nangul na ñep ndax wax baxu kenn duko yakal ci mbirum dara da ko yok bi nga xamé mi nga waj tukki geej gi yandona ci kër kenn ci kilifaam yoyu am nañu wone sax najaayam ba bu mu fa yendo wax nañu teel cheikh omar fouti bobu mu tuddi arrimah mo la fa yendo yeer ba ngon bu ko yendo yeer ba ngon gumay gont serigne fa way na ci ben way ci téré ba ma wax ni man sarahu nayla asrar idha nadara fala yufariq kitab ash-shaykhina umara serigne bi ni ko xamni ki bëgg nga waxtu bo xolé am ay secret ci yalla neena bul taggo téré cheikh omar fouti bi mu tuddé ar-rimah lolit mom la serigne fa wax ci mom lolit wax deug lu reey la xamna cheikh ni serigne fa lu mag waye serigne bi tam lolou mo wax ci mom tam ci kilifa gogule wala ñew tam kilifa gu mat kilifa la kilifa mitu yalla ku mag la ko am ci yalla su ko defé kon nu jall nim ko waxe rek gatal ko ñi nu jaar ñep yit nak bu ñu amaté tawfiqu amat def benen band ku ci ne dañuy amal dañuy wax ci yow waye fi ne dang ko bëgg gatal rek ndax band bi mo xawa gat ngir man ken tuddi seen tu ñom ñoñe ci tariqa al qadiriyya dañu indi kilifa gu reey nit yalla ku mag wali yu bu wilaya ngir ñep ñukoy wax abi muhammad al kunti radiyallahu anhu mu nekkon ci ndiasa ci mahmud al bashir ngi wax ci terem ni haqa aliya mafarin jay ahad al muridin al muhibbin zawi al din annahu kana yawman ma abi muhammad al kunti fi qayati ndiasa qala wala ma khala bil al majlis saalani man shaykhuka qultu lahu shaykh ahmad bam فقال لي غرب قلت نعم قال يظنون أن الدولة أرادت نفيه وتغريبه كلا ما ذاك إلا ثوب ظاهر أما الحقيقة هي أن الله تعالى كشف للأولياء عن مقام عزيز عنده لا ينال إلا ببلاء من أعظم البلوى فلم يترشح له إلا شيخك فوقعت عليه المحنة كما رأيت أما إنه سيرجع سالما ويدع الله له القبول في الأرض خصوصا سنغال وتكون البركة على يديه لمن اتبعه فلا يمكن لأحد أن ينازعه فيه فبسبب ذلك تراني لم أختر أن تكون تلامذتي من أهل السنغال بل ما وراءه أما من أراد ذلك فلا يحصل على طائل لأنها له بإصرار له بولاية الله تبارك وتعالى كيف يقول الشيخ أبي محمد الكنتي ci mohammed bashir mbake waxna ci téré ni bi serigne bi démé ci geej gi ku ñu wax ku talé bu ñuy wax ma fari ndjay néna bok ci mouride yi gëna sopp serigne bi yi gëna soobu di boromi diiné di ko fonk diiné té sel néna talé bobu di serigne ma fari ndjay dafa ñew ci abi mohammed al kunti ci ndiasan néna bu ñu wété ñun ñaar né abi mohammed al kunti laj ma a ku sa serigne né ma ne ko cheikh mohammed bamba mu ne ma ki ñu tumuran ki yobbu ko ci geej gi né ma ne ko waaw mu ni france yi day dañuy jott ni dañ koy sanké wala dañ koy yakali wala dañ koy tumuranké muy dé mu ni ko dédé lolou dara amu ci lolou and gi mo and tobi dem ci geej gi lolou sawb zahir rek la waya haqiqa bi nak deug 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 mbir mi nak modi sun borom subhanahu wa ta'ala ubbil waliyi maqama bo xani bi maqama bu gëna ko reef mom yalla té kenn do am maqama ba luddul ci ay bala yu metti yu reey ak nattu ak tiss yu metti yag muñ ko nak ba yalla woné wali yi nat maqama bobu won len nit likoy maye mu ay nattu ñepp dalu gënaaw sa serigne nak cheikh mohammed bamba rek mom mo nangu new tego bala bobu le ak nattu yag jafeñ jafeñ yag choné yépp lolu moy batinu mu dem ci geej muñ ko nak dana del swat fi ak jamm yalla dana ko jox ak nangu ci suuf ñepp lañu ko nangul rawati nak senegal
barke itam dara nek ci ay loxom ak ci ko top barke ci serigne touba nak ak ko top serigne touba lolu nak muñu ko amul kenn ku ko meuna xëccok mom muñu ko nak sama bobu motax muñu ko man mi samay talib du barke senegal damay dem ba ci fugaaw senegal xam ngeen ñam sen talib ay malien ci ep bambar yi mo wut ay talib fa ngir xam guma xam ni senegal ku fi am talib itam dama do ndik serigne touba ñepp dañ ñuko fekki muñu ko lolu motax me wu ci talib ci bambar yi kon kilifa gogou debi mohammed el kunti radiyallahu anhu wa rahmatullahi wa barakati dafa wax ni xamna dal askri dal wala fa dal ci gëna bon ndax wala fa rek la gis deg gëna len gis ndax muni cheikh mali tidiane ñek abdou khal jilane ñi dul ñom ñi ñu gëm ci gis ñu len ñi ay étranger yo xamni bokku ñu fi dañ leen deg rek gëm len muni serigne touba bi fën ci sen kanam bokk ak ñom askan bokk ak ñom rew def lim fi def am lo xamni ken amuko ñu mën ko won gannaaw ne ci la xamni walaf askani da naka ñu yecc askani kon bande bi sul technicien mi ngi signaler ni jeexna ñong ko ñamale fofu bay yalla dogal di ñu jamono ñu continue bande bi inshallah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.